benn toogu juróomi mbër kenn nag ci yooyee mbër moo cay toog RFM ànd ak yéen ci campagne ak palug njiitu réew 24 février 2019 du feneen fudul ci rajo Futur Média ñaari fan ci weeru février la nu ko tàmbali di wéy ba ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février ca ngoon. RFM Matin. RFM Matin. bis bu ca ne RFM Matin tàmbali campagne bi juróom-benni waxtu ci suba gi ba juróom-ñetti waxtu yi tegal fanweeri minute yi jox leen nag kàddu gi ak seen émission kàddu askan wi. midi bu tegalee ñaar fukki minute ak juróom journal bi nu jagleel jongante njiitu réew ak soxna Naata Mbay lay doon ci français benn waxtu bu tegalee ñaar fukki minute ak juróom Mamadou Mouhamed Ndiaye ci wolof jël lenge dina ci bokk ci programme bi seen émission géew bi bis bu ne lay doon ñetti waxtu ci ngoon gi Abdoulaye Cissé di ca janoog ñaar ciy gan takkusaan émission meeting teew ak Adja Binte Diallo bu juróomi waxtu jotee lay doon émission bi néew turam meeting du bàyyi dara ci meeting yi naka noonu lépp luy xibaar ñeel campagne bi en direct ak sunuy reporter ci Ndakaaru correspondant yi ci diwaan yi naka noonu sunuy ndaw yu ànd ak juróomi candidat yi ak RFM ngeen may nopp campagne bi ngir def seen tànneef. bisab woote ba nag di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février mooy dàqati ci RFM lépp ci anam yenuy wotee xayma ya résultat yi njëkk a waddandi naka noonu tendance yi di fëbbul ba féete dara du leen ci ump incha allah ak seen rajo Futur Média. RFM xibaar yu wér te dëggu. 13h30 ci rajo Futur Média gërëm Alaaji Njogu Jeen mi doon yàkkali xibaaru digg bëccëg gi gërëm leen ci ànd beeg rajo Futur Média xibaar yi ñu jagleel présidentielle 2019 yegg si nañu ci ponk bu njëkk ba ñu koy doore écho de campagne la candidat yeeg li ñu yendoo na ko démb Abdoulaye Wade mi wàll si ci géew bi rax ceek la mu fi def démb Anna Rocha Lital Lopez Faye. démb alxames juróom-ñaari fan ci weeru février candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar nekkutoon Macky Sall daanaka ci diirug juróom-ñaari simili la def meetingam ca Goudiri ne ñu kombaku Abdoulaye Wade fii ci Ndakaaru moom moo waral li ni mel secrétaire général national bu PDS daal di amal benn bain de foule diirug juróomi waxtu fii ci Ndakaaru yëkkati itam ay kaddu yoo xamante ne indi na jiixi jaaxa waaye nag loolee yëpp découragé wul président sortant bi Macky Sall mu ngi diggee ne buñ ko joxee deuxième mandat dina defaraat chemin de fer yi ba Bamako tey jii jël na yoonu Kédougou war fa amal benn meeting laata mu dem Koumpentoum ak Tamba boo moytu nag dina fa daje ak partisan yu Idy 2019 ndax bu jógee Malem Hodar Idrissa Seck fa la war a wutali démb nag ca Porokhane moom mi ne woon premier ministre lu ci ëpp ci kaddu yi mu yëkkati éducation bi maanaam njàng ak njàngale mi la ko jegleel bëgg taxawal benn direction de l'enseignement confessionnel bëgg itam xeex lii di abri provisoire yi waaye nag li ñu gën a jàpp ci bis boobu mooy image u Idrissa Seck di joxante loxo ak Issa Sall nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon yoon candidat bu parti de l'unité et du rassemblement moom daanaka mu ngi ba tey ca Saloum fu soriwut dara ak Ndofane Issa Sall li ko tax a jóg foofee li mu fas yéene def ci diwaanu Kaffrine mooy xeex mbënd mi ci diwaanu Diourbel nag Ousmane Sonko moom moo fa nekkoon mu daal di waat ne musul laal alalu jàmbur mu yëkkati les kaddu ci mbirum détournement 94 milliards de francs CFA yi nga xamante ne dañ ko koy tuumal candidat bu coalition Sonko président dafa joxoñ baaraamu tuuma ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye nee na ku dangereux la Madické Niang nag ca Kédougou fa la yendu mu daal di def ab bilan bu njëkk ci campagne électorale am def nañ lu tollook juróom-ñetti téeméer ci ay kilomètres te nee na xelam dal na ci mobilisation bi waaye itam ak yi nga xamante ne daal dina ko gis ci bépp étape bi mu jot a def waaye nag li muy nakarlu mooy jafe-jafe yi nga xamante ne dëkk kaw yi ñu ngi koy jànkonteel ajuma ji nag ca Médina Gounass la fas yéene julli ji laata mu wutali Vélingara ngir amal fa ab meeting. Aminata Goudiaby maa ngi lay nuyu. correspondante radio Futur Média permanente foofee ci diwaanu Fatick étape du jour Fatick la ñuy yóbbu seetlu nañ ñi ci juróomi candidat yi kenn lañ fa nemmeekoogu mu amal fa yëngu mu di professeur Issa Sall bu PUR waaye terewul it gaaña ñoo nga fay wane seen bopp bu weesoo loolu luñ ci mën a jàpp foofu ca Fatick. dëgg la li nga wax dëgg la à part candidat Issa Sall keneen ci candidat yi ñëwul ci biir Fatick ñi ci des jaare nañ Gossas Foundiougne dem waaye ba léegi daal kenn defu gu fii meeting li ñu mën a jàpp nag ci bëccëgub tey gi Mohamed mooy fi mu ne nii may wax ak yow comité électoral départemental bu Benno Bokk Yaakaar Mbagnick Ndiaye jiite ko fi mu ne nii ña ngay réunion.
Aminata Goudiaby nañ ma ko seetalaat ñu ànd ak moom ci étape du jour jëm rek ci diwaanu Fatick googee nga xamante ne ji kon ni mu ko waxee ba campagne bi tàmbalee ba léegi benn candidat ci juróomi candidat yi lañ fa séenagum mu di professeur Issa Sall bu PUR waaye terewul ñi nga xamante ne ji ñooy responsable local ya foofee di jàppal tànk coalition yi ci présidentielle yi ñoom it ñoo ngi amal seen i yëngu amoon Aminata Goudiaby danañ ciy ñëwaat. fanweeri fan ak benn ci weeru janvier gën a ñu génn ci la taxaw ñëpp di ko dégg mu ne day jàppale Idrissa Seck kooke mooy Moustapha Guirassy tey jii rubrique état major ci moom la ñu ko jëmee ànd ak Moussa Omar Gueye mu nataalal ñu kan mooy Moustapha Guirassy. waxtaan sunu biir xool observé ñu ne ni Idrissa Seck le président Idrissa Seck c'est le candidat qui peut apporter le changement. Moustapha Mbaba Guirassy nekkoon na ministre de la communication ci jamonoy Abdoulaye Wade bokk ci ñi nga xam ni bëggoon na nekk candidat waaye dañ ko mujj recalé ci noonu nag mu daal di nag jóg ngir jàppale coalition Idy 2019 moom mi nga xam ni moo sos parti bi ñu naan Sud Sénégalais Unis pour le développement nekk député fële ca pencum ndaw réew ma. Moustapha Mbaba Guirassy président directeur général bu groupe IAM nekkoon itam maire dëkk bi di Kédougou nekkoon na porte-parole di waxal gouvernement Sénégal ci atum 2010 atum 2012 ci atum 2017 ci élection législative yu ñu génn Moustapha Mbaba Guirassy daal di am ndam ci kanamu coalition Benno Bokk Yaakaar. ñun ci sunu gis-gis expérience dafa am solo li gën am solo mooy expérience su yenn jafe-jafe ci àdduna expérience su nit. mën nañu rafet njort ni expérience boobu mën na tax su la yàlla joxee nguur sénégalais jox la ko doo fa nekk di tëj kaso doo fa nekk di def vengeance doo fa nekk di féetale mbir bi ci ay clan doo fa nekk di ko def affaire ethnie doo fa nekk di jël xaalisu Sénégal di ko dugal ci yoo xam ni c'est pas utile c'est pas nécessaire. ci leneen lu ñu mën a jàpp mooy diggante élection législative xëccoo gàngu naay fële ca pencum ndaw réew ma ak élection présidentielle xëccoo gàngu naay ngir doon jiitu réew mi ci atum 2019 gis nañ ni daal ñaar ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon coalition boobu ñu duppee woon convergence patriotique kaddu askan wi muy Abdoulaye Baldé bu UCS ak Mamour Cissé bu PSD jant bi daanaka ñoom ñaar dañu màbbeeku daal di dem jàppale candidat Macky Sall moom Moustapha Guirassy mu daal di dem féete ci ki nga xam ne moom mooy Idy 2019. Moussa Omar Gueye jaajëf ma dellu ci Aminata Goudiaby Aminata. waaw gi yoon nag boo demaatee du ma la jëli moom. foo ne woon Ndiaye. ay ca nga wax ñu candidat yi ak ni ñu doxale sànq yaa ngi ko junj nee nga bu weesoo professeur Issa Sall foofee ca Fatick gisaguñ fa benn candidat ci yeneen candidat yi ci présidentielle yi ngir ñu ñëw kon amal fay meeting waaye terewul ñi leen jàppal tànk ñoom ñoo nga ca bu baax a baax junj nga fi sax sànq Mbagnick Ndiaye. dëgg la ñoom fi mu ne nii sax Mbagnick Ndiaye moom moo jiite comité électoral départemental bu Benno Bokk Yaakaar fi mu ne nii dañuy réunion rek ngir rek préparer ñëwuk Macky Sall gi ndax nee ñu daf ci fas yéene def meeting le 16 février bi di ñëw ca Gossas fi mu ne itam ñoom it ña ngay installé seen comité électoral départemental ba léegi ci wàllu Benno Bokk Yaakaar tey ji ci ngoon nag ñu fas yéene def ab caravane ci mbedd yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofu ci commune ba ne ñu nag initiative wu ndaw ñi bokkee ci Benno Bokk Yaakaar la ci Foundiougne itam Benno Bokk Yaakaar ñoom fi mu ne nii ci ay visite de proximité la ñu nekk ak itam ay porte à porte ñoom itam nee ñu dañuy préparer ñëwuk foofu président de la république ndax nee ñu buñ sukkandikoo ci ay sources nee ñu mën na am mu ñëw fa ci ziara famille dem bi coalition Idy 2019 ñoom fi mu ne nii nag ñoom itam ci ay proximité la ñu nekk loolu sax la ñuy def ba campagne bi tàmbalee ba léegi ak ay porte à porte ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci nekk fi mu ne nii nee ñu manque de moyens moo tax mu ñu nekk de def ay meeting ak ay caravane fu ñu toll moo tax nag ay porte à porte la ñuy def ak itam ay proximité ci marché hebdomadaire yi maanaam ci luuma yi expliquer population yi seen programme coalition ñoo itam ñu pare bu baax seen candidat Ousmane Sonko dimanche bii di ñëw nee ñu day amal ci biir Aminata malheureusement jokko bi ak ñun xam naa ne xaw na gàll góose waaye lépp solo ci leeral andi na ko ñu ngi koy gërëm bu baax a baax mu nekkoon étape du jour tey diwaanu Fatick la ñu tàggoon àndoon fa ak Aminata Goudiaby wax ci leneen Sénégal lu toll ci juróom-ñaari téeméeri kilomètre de côte moo fi am lu bari ci doomi aadama di dund ci boor yi géej gi léeg-léeg sax dana leen jurali loraange bu yàggul dara dégg nañu géej gu tàññañal ba nangu dëkkuwaay askan wi ñu nekk ci tolof donte nguur gi fi nekk wala ñi leen fi wut ñu fi wutu sax doon nañ def ay jéego ngir di sàmm askan wi ak di leen taxawu terewul yëf yi des na léegi nag laaj bi mooy ana nan la ñu mën a taxawee ba daal géej gi tàññañal wutali dëkkuwaay yi lor gi muy lor askan yi mën a wàññeeku Youssouf Bodian jéem na ci ànd ak i kàngam ngir tontu ci bile laaj ci bile gëstu. ngir xeex géej bi ni muy nangoo suuf si suñu dëkk yi
am na ay jumtukaay yu bëri yoo xamante ni nguur gi def na ko fu mel ni Thiawlène wala Saint-Louis waaye léeg-léeg problème bi day jóge foofu dem feneen foo xamante ni kenn defu fa dara loolu nag di seetlu Pape Waly Bakhoum mi nga xamante ni doctorant chercheur la ca UCAD. waax bi su ñëwee ndoxam miir bi dana ko téye gaa ba ndox mi du mën a yëg si ci dëkkuwaay yi waaye du ko téye ndax du ko naan du comme éponge bu nga xamante ni day naan ndox mi da ciy dal su ci dalee day wër dal yi feneen dem ci beneen dëkkuwaay dem tuuru foofu loolu la ñuy wax ci tubaab phénomène de réflexion. li ni mel lañu nemmeeku ca Rufisque ci quartier yi di Mérina Këri Kaw Jokkul wala sax Thiawlène di ay koñ yoo xamante ni géej bi mu ngi leen di sonal bu baax a baax di seetlu Mamadou Diop Thioune mi nga xamante ni membre HCCT la nekk leader pôle écologie alternative sociale la. mënoo liggéey maanaam tëngee ke dafa loo baara si yegg Thiawlène ke mënoo defal baara si Thiawlène ke dafa loo baara si Jokkul mu mel noonu boo waxee da nga ko defal dig bi taxaw di xaar gannaaw bi li ñu naan trait de côte bu ci dëjoo ba pare dafa am yoo xam ne dafay dugg ci biir ndox mi maanaam di dagg gannaaw yooyu muy dagg nag di leen damm ndox ma muy ñëw day bàyyi suuf si ndox may dellu suuf si di gën a jallu ndox may dellu ba nga xamee géej gi dana dem xamee moom mooy dëkk bi da koy tiim waaye waxtu ñu toll nii géej gi dafa tiim dëkk yi lu tax parce que géej gi dafa gonflé lu tax parce que soppiteeg jamono gi moo ñu tax. fu ci mel ni Saly Portudal yenn ci hôtel yi dañuy defar seen jumtukaay bopp su ko defee ñu daal di aar seen liggéey loolu mën a jur ci yeneen jeexital ci li des ci côte bi ci gis-gisu Pape Waly Bakhoum di doctorant chercheur. géej gi xam nga dafay war di yóbbu suuf di ko jëlee maanaam Dakar war koo yóbbu Mbour mbaa mu koy jëlee Saint-Louis war koo indi Dakar léegi nag ci diggante bi soo fa defee lu mel ni barrage lu mel ni épi lañ koy tudd ba nga xamante daa dugg ci biir géej gi suuf si dootul mën a jàll da koy kale benn boor bi ko defee suuf si dajaloo ci benn boor bi beneen boor bi nga xam ne dafa waroon am suuf si du fa jàll ndax da nga faa def ab jumtuwaay boo xam ne day tax suuf si du jàll. ngir ay pexe yu mucc ayib Sénégal faaw mu xool li ñu mënee daal di ci yokk yeneen expérience yoo xamante ni def nañ ko bitim réew te mu dox di gis-gisu Mamadou Diop Thioune. parce que boo jëlee ndax li ci am nga xool fi nekk trait de côte bi ak ul bu nekk soo jëlee ab mur nga teg ko di xaar géej gi day ñëw boom ko waaye boo jëlee ab mur teg ko sosal ko loo xam ne mooy ay épi yoo xam ne dañuy dugg ci biir ndox mi di ko def ay téye yoo xam ne day dogaale di pousse ndox mi di demal laam yi di jëlee suuf si di ko téye bàyyi géej gi dellu loolu résultat la ci ñoom donc am nañ pexe bi. ci weeru avril bi passé Sénégal am na lu ëpp fukk ak juróomi milliards ci francs CFA bàyyeekoo ci banque mondiale ngir jàppale ko ci aar ay côtam li ci des nag mooy samp ay jumtukaay yoo xamante ne yu am solo lay doon ngir fexe ba askan wi waaye tamit sunu koom bañaan na sax ndax érosion côtière. benn waxtu du 1h fegg ñeent fukki minute ak benn yegg nañu ci minute histoire mu di simili bi ñu jagleel taarix di ci ànd ba léegi ak suñu historien bi archiviste la Atoumane Ndiaye tey jii dañuy dellu atum 1890 date boobee ca la ñu faloon kii di Jean-Jacques Crespin maire bu Ndar ca jamono jooju la ñu njëkk a nemmeeku fitna juy tukkee ci élection ci mille réew. ñu ànd ak kii di Atoumane Ndiaye ci waxtaan wi mu séq ak Mohamed Ali Mouba. mbokk yi ñu waxtaanee ci yëngu-yëngu ak jafe-jafe yi am ci biir élection yi. ñu tuddee ko violence électorale. violence électorale nag wala jàppante ci biir élection commencé wul léegi de. waaye bu ñu xoolee ci 1890 ci élection municipale yi amoon 6 et 13 avril 1890 ca Ndar nga xamante ni maire bi doon wax Jean-Jacques Crespin. ci la nekk maire amoon na ay violence ay jàppante yu metti yu tar diggante 1890 nag ba bi la Blaise Diagne di ñëw ci Sénégal daanaka mbir yi dafa néew wala nit ñi defuñu benn violence waaye nag bi nga xamante ni Sénégalais yi dugg nañ ci politique ba kenn ku ne di wut ndombong tànk wala gis ne politique bi kat mun na la jëriñ ci la affaire yi commencé di soppeeku kenn ku ne di wut say clan moo tax le 17 juin 1930 ci élection yi amoon ci conseil colonial ay violence yu métti amoon na ci diggante ay nitu Lamine Gueye ak yeneen candidats yi ba sax yenn urne yi ñu toj leen foofu nag ci lay benn jigéen ñuy wax Soukeyna Konaré di woon jigéenu Lamine Gueye doon ñaax góor ñi nan leen ku nar a daw jëlal sa tubéy jox ñu ko ñun jigéen ñi ñu won leen nan la suñu taxawaay war a mel ci biir Ndar. Abdou Kitane moom la ñuy dalal commissaire divisionnaire de classe exceptionnelle waxtaan ak Abdoulaye Cissé waxtaan wi jëm ci wàllu kaaraange ci jamonoy élection yi encadrement bi woon ci cortège Abdoulaye Wade bi woon démb mbooloo bu ñu bare taxawaay bi ci war takk der yi ndax matal nañu ko sëkk wala ndax am na fu yëf foo yooyee ñu déglu waxtaanu Abdoulaye Cissé ak Abdou Kitane. commissaire Abdou Kitane maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ bi. divisionnaire de classe
exceptionnel nga à la retraite ma fàttali ni aussi yaay secrétaire général union des retraités de la police waa commissaire ji dafa amoon xew-xew bu ñu bëri ragaloon vraiment ci wàllu kaarange muy ñibbisi président Abdoulaye Wade teertu bi mbooloo mi mais vraiment ñu gis force de défense et de sécurité yi ëmb police ak gendarmerie encadré ko ba vraiment yàlla def na ci jàmm dara xewu ci xanaa jar nañu waaw góor leen kon waaw loolu kay amul xel yaar man day bettu ma ndax ñoom seen formation mooy police muy gendarmerie école yi ñu leen di formé formation bu mucc ayib lañ fay jëlee ba noppi nag yàgg nañu liggéey am nañ expérience dara bettu ma ci liggéey ñu liggéey ko ba liggéey ba aw yoon loolu daal moom amul benn xalaat te xam naa ne leneen tam noonu lay demee rek incha allah. mais commissaire xam nañ sañ nañoo njort ni préparation bi ay réunion la ay coordination surtout dafa nekk ci entre ñaari force police ak gendarmerie naka la ñuy anticiper genre événement yi du caagen lu ñu leen di jàngal ci école rek ñu tari ko ci bés bi waaw xam nga événement bu nekk rek ak nañ koy préparer parce que événement bu dëgmal see foog ñu woote nag daal di réunion daal di chef de service def note de service événement bii di ñëw na ngeen prévoir nangam minute et cetera nangam moyen et cetera diw mooy commandé affaire bi et cetera foog ñu def note de service chef bi wax ne nii laa bëgg ñu def ñu doxalee service bu ko defee buñ ko appliqué rek léppay baax dara du yëngu macha allah. mais commissaire xëy na li ci gën a yéeme peut-être mooy encadrement bi aussi bien manifestants yi ñëwoon pour teertu ñooñu xam nga dañoo ñëw teertu rek xëy na ñooñu ragaluñ ci ñoom dara mais contexte bi sañoon nañoo njort ni dana am leen cokkaas ci cortège bi ci yoon bi yëpp mais loolu yëpp police gendarmerie dékku nañu ko lu ñu bàyyi woon xel la aussi. waaw lépp la ñuy bàyyee xel ndax itam am nga circonstances yi ñu nekk nii circonstances yu ordinaire la campagne électorale duy xew tous les jours donc bu xewee fokk nag ñu jël ay mesures yu ay matukaay yu bees ay matukaay yu doy yoo xam ne lu mënta xew ñu dégg ko loolu moom daal la demee xam naa ne jël nañ seen matukaay yu bëree bëri yu jumtukaay yu bëri yu xarañ daal di ko teg nga xam ne lu mënoon a xew rek dañ ko dégg te noonu la demee. commissaire Abdou Kitane ñu wax nag ci Ali Kalaj gi waaye du ma la commenté loo déclaration politique ndax loolu dañ koy bàyyi ak ñi féetewoo kujjee gi gis nga ko président Abdoulaye Wade dafa wax déclaration boo xam ne bon xamuñu nu muy mujjee ndax nee na ay ñañam ñi mu àndal bu bés baa jël leen bulletin yi génn ci biti taal ko xëpp ci essence taal ko alors est-ce que ci wàllu anticipation stratégie police dégg na déclaration bi ala kuli xaal faw ñu ajuster stratégie yi am déet waaw loolu de man dama jàpp ne waxu politicien la rek waaye nag ak lu mën a xew police ak gendarmerie dinañ déglu lépp ba dara du lu ñaaw du am war mais commissaire xam nga ci kujje politique yi njiit léeg-léeg bu waxee am na ñoo xam ne seen dégg-dégg dafa gàtt bu déggee njiit li wax rek pour ñoom exécuter la war a doon waaw ñun nag ay professionnel lañ policier ak gendarmerie ay professionnel lañ nga xam ne ñoom maanaam seen liggéey ak lu mën a xew dinañ ko liggéey na mu waree ba dara du xew loo xam ne lii dafay perturber nit ñi kon damay dalal xelu électeurs yi na ku nekk dem wote ji leer na ma ne aw ma ci xel yaar police ak gendarme dinañ jël seen matuwaay ba nga xam ne ku nekk di nga mën a wote ñibbi sa kër te dara du xew incha allah loolu waxu politicien nag. waaw mais xam nga aussi xam nga dégg nañ ko jéegi léeg-léeg ñi féete beneen boor. dañuy jéem a ñoom tamit defal seen bopp police maanaam aaral seen bopp yëf yi. baax nañu leen di fàttali ni. duñu police duñu gendarmerie te cër bi yéen a ko moom. waaw loolu moom ku nekk xam ne police ak gendarmerie ñoom la yoon jagleel maintien ak rétablissement de l'ordre ku ko bëgg a def nag ku dul ñoom ñu woon la ne yow bokkoo ci ñun suñu cër la ñun ñoo ko moom donc na nit ñi na seen xel dal xam ne police ak gendarmerie seen autorité jël nañ matukaay yu bëri yu doy nga xam ne lu ñu mën a liggéey ci maintenir ak rétablir l'ordre ci élection yi dinañ ko def ba mu baax léppay aw yoon incha allah.
commissaire Abdou Kitane commissaire divisionnaire de classe exceptionnelle à la retraite maa ngi lay gërëm di la sant fàttali jërëjëf yaay secrétaire général union des retraités de la police jërëjëf commissaire kay jërëjëf sëñ merci beaucoup ma ngoog sëñ boobu Abdoulaye Cissé la tudd ñu ngi koy gërëm moo doon amal waxtaan wi gërëm commissaire Abdou Kitane bi mu doon waxtaanal gërëm leen ci ànd beeg rajo Futur Média 13h48 fa la ñu yem ak yéen ci xibaaru ñu jagleel présidentielle 2019 Mamadou Mohamed Ndiaye fare woon ci kaddu gi amoon mbégte mu ya àndoon ci ak yéen Aliou Ba ak Malang Sonko ne woon ci machine bi gërëm soxna Naata Mbaye mi ko doon réaliser ak équipe bi mu ci àndaloon yëpp gërëm leen ci ànd beeg rajo Futur Média